asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen i xibaaru météo waaye laata loolu rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu nga ko jëlee fële ca île de Saloum mu nekk mangrove ba fa nekk ñuy tàmbali nag suñuy xibaaru météo ak asamaan soo xamante ne dina xaw a dal rek si bët Saloum réew mi waaye tamit ay température yoo xamante ne dinañu xaw a yéeg suñu nataalu satellite lim ñu woon mooy guusaay boo xamante ne dina fi desandi ci bët Saloum réew mi mais asamaan soo xamante ne dina leer ci li des ci réew bi te tey si guddi gi sax nag li ñuy am mooy ay taw yu xaw a yemamaay rek booru Kolda waaye tamit fële ca Tambacounda ak Kédougou ak ay niir yu doxantu ci Ziguinchor ak Sédhiou waaye niir yi nag fi muy gën a takkoo tey ci guddi gi mooy si diggu réew mi waaye mën a yegg ba ca fële ca bët gànnaar fu ci mel ne Matam mën a yegg sax nag ba ca Bakel li des ci réew mi lépp nag asamaan su leer lañ fay am. température yi nag di tàmbalee si ñaar fukki degré ak ñaar si Ziguinchor waaye tamit fële ca Kédougou mën a yegg nag ba si ñaar fukki degré ak juróom-ñett si diggu réew mi fu ci mel ne Kaffrine waaye tamit fële ca Matam daanaka tey foofu mooy gën a tàng si guddi gi bu ñu ñëwee nag ba ci littoral bi fu ci mel ne Saint-Louis Dakar ak Mbour foofu température yi dina xaw a yéeg tuuti par rapport ak démb ndax dinañ fa am ñaar fukki degré ak juróom fu ci mel ne Dakar ak Thiès waaye ñaar fukki degré ak juróom benn nag ñu koy am si Mbour Saint-Louis waaye tamit ci Fatick ak ci Kaolack suba ci bëccëg bi jant bi dina fës torop si daanaka si réew mi yëpp waaye bu ñu ñëwee ba si diggu réew mi ak si bët Saalum bi foofu dinañ fa am ay tuuti niir rek yuy doxantu li nga xamante ne nag mooy gën a fës nag si xibaaru météo yi tey mooy température yoo xamante ne dinañ xaw a yéeg tuuti booru Dakar ak booru Saint-Louis li koy waral nag mooy xam naa jant bi nga xamante ne dina fa gën a fës suba si bëccëg bi ñu mën fa am fanweeri degré ak benn fu mel ne Dakar fanweeri degré ak ñaar ñu koy am si Saint-Louis fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu am ko si diggu réew mi waaye tamit fële ca booru Matam fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko si Podor am ko tamit si Bakel foofu mooy gën a tàng suba ci bëccëg bi fanweeri degré nag ak juróom-benn ñu am ko Ziguinchor Sédhiou waaye tamit ñëw ba ci booru Kaolack. ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu nga ko jëlee fële ca Sine Saloum mu nekk nag mangrove bu fa nekk waaye tamit nekk nag ay nataal yu taaru yoo xamante ne saa yu ñu leen di dégtal suñuy xibaaru météo rek dinañ leen ko baaxee mbokk yi di lañ amoon si leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.